bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jugee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa këriñang ci boppam ndox ma day sottu ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku defut la nga war a def itam murid yi xaaruju kenn ci dara kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi ndoxum naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yëguguma xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko bareen jaal te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biiru ndox ay bagaasam di yàqu ab dundam di yàqu kooku taxaw ko métti na am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëriñ Tuubaa yi waaye kër Sëriñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëriñ Tuubaa yi buñ fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génne fii ak màggal ndax màggal gaa ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi am kër Sëriñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat fukki million kon ku amagut néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi dañ xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am li ñu am looloo leen ko may bu toll yërmande sëñ bi kat la sëñ Saaliw waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke gii rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp Touba dëkkub yërmande la Sëriñ Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawféex yi dëkk sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek Sëriñ Tuubaa daan la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Tuubaa mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci Sëriñ Saaliw ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee Tuubaa képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekke dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente wala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek addunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom solo ndax la ci Sëriñ Saaliw waxoon rek Sëriñ Blaat Sëriñ Saaliw daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk te boo weddee lii bàyyi lii kon la nga weddoo yaa ko saxal Sëriñ Blaat daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax
dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko maa ngi fàttali ko 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manaan nit woo ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jooju loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëriñ Sidi Moxtaar addiya boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko léegi kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi lu ñu dégg gëm ko duñu xool sax lu yenu maanaam du yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëriñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëriñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci am at balaa ma ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ñi leen njëkk li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen te li ma wax yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp loolu daa martal leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seen taxawaay dafa fis ci màggalu Tuubaa gi tàmbalee ko ci commune Touba Mosquée di Sëriñ Abdou Lahad Ka di ko sant ci taxawaayam ci màggal gi ndax kilifa moom boole woon moom waaye lépp lu ko war ci màggal gi ma ngi koy def ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo kattanal ci loolu ba ni ñu ko ànde ñu yàgg koo ànde ci barke Sëriñ Touba di gërëm waa daaira Hizbut Tarqiyyah tudd nañ leen léegi seen taxawaay xam ngeen ni ñoom leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax nee na ñooy soldaari yoon wi man leen Sëriñ Mountakha di wax du nopp du guddeeg bëccëg seen taxawaay rafet na bu baax ñi ngi gërëm itam waa daaira Muqaddamatul Xidma ndax xam ngeen ne jumaa ji sàppe yeeg li ci ajoog xorumi li ko wër lépp ju ngi koy taxaw amuñ guddi amuñ bëccëg seen yitte jëpp ñu ngi koy jëmee ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa daaira Rawdu Rayaahiin lim nañ mbooleem taxawaay yi nga xam ne ñu ngi ko def ci biir commission bi di gërëm itam waa daaira Touba Ca Kanam xam ngeen ne bu màggal gi desee weer ñoom itam liñ man lépp ñu ngi koy def ci defaraat yoon yi ak defaraat barab yàqu yi xam naa nag du ñàkk ñoo fàtte xam naa ñu fàttali ma ko di gërëm ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nga xam ne ñëw nañ fi ngir jàllale bis bi ndax xam naa li ci am solo rek mooy lii moom liggéey Sëriñ Tuubaa la ku fi ñëw it kuñ tuddut amul solo bala maa jeexal nag ma sant al lajnatu tanzimiya mooy kuréel gi saytu màggal gi leen beral seen cant ci njiital Sëriñ Ousmane pëstéefam ak dogoom ak taxawaayam te li ci ëpp solo mooy li muy def lépp jëm Sëriñ Tuubaa tax biig rek maa ngi koy wax nit ma ne ko bu ma mënee nekk fii am jàmm pëstéefam ak taxawaay ak dogoom a tax ak mboolem ñu ngi ko seqal nag kuréel gépp nag mboolem ñuy jiite commission ku ci ne damay bañ di lim di si juum waaye bàyyiwuma kenn sëñ Cheikh Abi
mi jiite commission santé ak action sociale yaakaar naa bu ma juum damay bay juum ci tur yi ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne lii lépp moo ko nu organisé ci mooy itam pëstéefam ak taxawaay ak dogam di gërëm Serigne Cheikh Marème mi nga xam moo jiite commission organisation di jiite Serigne di nuyu Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo jiite secrétariat général di lim bi nag moom moo tax ma ci bañ a juum daanaka daal boo xam si tudd Serigne Ousmane rek moom mi nga xam ne moo jiite lépp ñëpp tàbbi na ci biir maa ngi leen beral sama cant ak sama ngërëm ci liggéey bi nga xam ne nee ko Serigne Bassirou Mbacké Porokhane mi waxee ndax dama ko wax léegi na ko yow da ngay sa jotaay day soññee waaye juróom Serigne Moussa Bassirou Serigne Bukhari da ko daa seereel ne da Serigne Moussa de ak taalibeem ak wéet ak ku wéetli ko ñoo ci am ñoom nag dañ leen a tàggat ci loolu ba mënuñ ko wàcce ngir wax ci màggal gi rek moom mi waajuram màggal Tuubaa agsi na jamono naqari déqee gi ñu ay toolam mu watt gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi kon màggal gi moom mosuñ cee xaar kenn Sëñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax màggal gi dafa jag lu sotti bu noppi la loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm waaye liy jëmi màggal gi moom pësifu taalibe yi la taalibe yi ko defar seen kenn xaaru ci kenn waxuma ñun ñi sa waaye kenn ku ci ne sa kër séntuwoo ko ci kenn xaaroo ko ci kenn ndax loo xam ne budget biñ nattalee daaw wax nañ ne 5 millions 800 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne mooy juróom millions yu bëgg a tege daanaka juróom benn million te day yokk at mu jot kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew xam ngeen ne kon ni ma leen wax bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yoo koy def kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéene ànd koog yéen Sëriñ Mamoor lim na lépp programme yeeg conférence yi ñu ci war def yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn mooy njabootu sëñ Moor Kuna Mbàkke ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak pëstéefam xam naa ci moom du bari ndax jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ku ne xam na ab juddoom waaye dafa jaay lépp jënd ko taalibe loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def mooy xamle ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa mooy wane Sëriñ Tuubaa te damay waxtaan ak ñu bari ñëw bokkal Sëriñ Tuubaa ma ne leen képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa képp ku Sëriñ Tuubaa defar na ngeen leen ko yéene ndax ñooy defaru sëñ bi te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëriñ Tuubaa ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëriñ Tuubaa faye leen ko yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëriñ Tuubaa waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na ndax Sëriñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am kon af seex lu am kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex waaye kon du tudd yoon suñu saylu daa wax ne bu ñu wax yoon wi seex see tax kon Sëriñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan màggal gi ñu digg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin tey ñaan nag bépp yëngatu buñ ci def yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gërëm lépp lu ci bokkut wala gënalu ci Sëriñ Tuubaa yàlla na ko Sëriñ Tuubaa dindi ba mu sedd wicc ba lépp di positif kese ndax kat Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdou Lahad daana wax doo fecc def saako te kenn mënu koo naxit kon yàlla nañu dimbale ba rëcc yi ci am ci doomu aadama yàlla dimbale ba ñoon ñu mucc ca ba lépp di positif kese ndax bu dee positif kese kat da yomb waaye nag bu ci àdduna duggee rek sëñ bi génn kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum waaw kon balaa sëñ bee ñaan rek ñu jottali daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk